salaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen nuyu te leen jaajëfal bu baax ci topp ngeen ñu topp seen émission bi tey nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci ñaareelu partie bi ci ñaareelu fanu koor fas yéene waxtaane ay yar ak i teggin ñu cee ànd ak Serigne Ahmadou Diaw Xasaayid bisimilah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah barke borom Tuubaa mu ngi fas yéene ñëw waxtaanee ñaareelu fan wi ci koor bi incha allah mu mel ni ñu ngi koy tënk ci tarixatul adabi rahmatu saxir kal abbi wal ummi wa tawxirul kabir wa jahlu mislika ka nafsika sawa li wajhi xaalixin ana xarsi sawa sëriñ bi nee na yoonu teggin mooy mag yërëm ndaw kem ni ko bàyyam yërëmee ak ndeyam ndaw tamit wekk mag kenn ko si nekk def sa bopp kem ni nga def sa morom kem ni nga def sa bopp maanaam loo yéene sa bopp nga yéene ko sa morom ngir jëm yàlla tax mu mel ni loolu buñ ci tënkoo lii réglé wu ci société bi dina bëri mu mel ni kon ñi nga xam ni ñu ngi ci bopp ngóor gi am nañ ci wàll bu baax a baax muy rahmata saxir googu ñoom war nañoo yërëm ñi nga xam ne ñoom lañ jiite ci fànn gépp nag mu mel ni kon loolu mënta ñàkk ci société kon ay teggin lu am solo la ba tax waykat ba am maanaam ay teggin a tax ñu jël nit ki teg ko ca kaw ñàkk ko teggin a tax ñu àjji nit ki ci kaw di ko caw wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu